assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi war na mukallaf muy wattu làmmiñam ci jépp wax ju ñaaw joo xam ne bu ko waxee ba noppi bu dee ko am lu muy rus dana rus ak werante te mooy teppi ak dëgg teg fay fen ngir bañ sa daraja suufe. wax ju ñaaw nag dagan na nga jaar ca digg ba boo ko mënta ñàkk wax, maanaam ki ngay waxal bu fekkee li ngay wax boo jaar ci digg ba du ko xam, dagan na nga jaar ca digg ba. war na mukallaf muy bañ a doydal ab jullit, di ko bañ a gëdd, di ko bañ a gàccaal, di ko bañ a ragalloo ci lu xaq yoon. bu fekkee nag da nga koy yar wala nga di ko gëtan te mooy di def lu lislaam santaane ci moom, kon yooyu dana dagan. naka noonu war na ko muy bañ a giñ ci fase soxnaam wala goreel ab jaam, ndax am na ñu ne sax daa xaraam, am ñu ne dañu koo sib. li ko waral itam xadis ba moo jaarul ca digg ba ne da koo xaraamal, dane da koo tere rek. waaye képp ku ko baaxoo yoon war na koo yar, ndax kenn wuru koo def ku dul ab saay-saay. maanaam giñ ci fase sa soxna ab saay-saay rek moom moo koy def. war na mukallaf muy wattu ay bëtam, bañ a xool lenn loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala bëggul ku koy xool, mel ni di xool ab jullit xool boo xam ne da koy lor. bu dee ab saay-saay wala ab yëfër moom xaraamul sax, waaye lañu la digal mooy nga bàyyi ko, mooy nga bañ koo xool, jublu ci laa biire ko ngir mu bàyyi loolee mu nekk. naka noonu xool jigéen gu la xaraam, du sa soxna, du sa ndey, du sa maam, loolu dafa xaraam ci mukallaf. maanaam muy xool jigéen ju ko xaraam di ciy bànneexu. naka noonu xool lu ñu mel di ci bànneexu ba tey dafa xaraam ci mukallaf. naka noonu xool gone gu góor di ciy bànneexu dafa xaraam ci mukallaf. naka noonu xool nit jublu koo xeeb wala jublu koo gëdd wala ragal loo ko, dañu koy wattandikuloo mukallaf. koo xam ne lu mu xool mu yàqu, lu mu xool bu yàqoo moo ko war a fay. bu demee ba siiw ca nag, yoon daa digle ñu tëj ko ci biir këram. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.